mbokk yi secret bu ama am solo laa leen di jox tey mu jëm ci wàllu fagaru ci wàllu bët bu bon làmmañ bu bon ak def-def dañoo nekk ci jamono joo xam ne nag loolu la ñuy dund ñi ñëpp da ngay dëkk ak sa noon da ngay dëkk ak nit koo xam ne du la yéene nga jëm ci kanam toujours mi ngi def walla muy wax lu lay yàqal te ñu ñëpp dañ koy dund. am na ñoo xam ne bu ñu la bëtoo walla ñu làmmañu la jeex na te làmmañ moom day toppaate sax ak cat ba ci bàmmeelu nit kon. jar naa ragal ñu ngi am ay jafe-jafe suñu wàllu sëy ñii si wàllu diggante ñii si wàllu liggéey ñii si wàllu tukki ñii jafe-jafe bu ñu dund beneen bii ñëw gën ko pire problème sur problème te loolu ñaareel bu ko nit ki di dund nag war na bàyyi xel boppam. am na yoo xam ne istixaar ngay def mu mën laa génneel say mbir am na yoo xam ne itam mën ngaa jóg directement dem uti ji ay ñaan sa bopp. kon danaa ñëw secret boobu pour ñi nga xam ne dañuy bëgg a def istixaar di seetlu seen mbir bopp moo xam sa mbir bopp ngay seetlu wala wàllu diggante wala nga bëgg a xam ba xam sa tabian maanaam sa étoile ak étoile ki ngay bëggante wala ki ngay sëyal ndax ànd na wala àndul képp ku mu intéressé rek mën nañu yónnee message ci 76 605 63 19 incha allah. donc bi ma leen njëkk a dox mooy booy sol sa dàll boo xëyee booy sol sa dàllu ndeyjoor waxal bisimilah iyaaka naabadu nga sol booy sol sa dàllu càmmoñ nga wax bisimilah iyaaka nasta'iin nga sol. loolu chaque jour boo xëyee war nga di ko saxoo di ko def kenn du mën si yow dara làmmiñ bët ak lu mu mënti ne bii beneen mbir la boo xam ne aaya bi maa taraa fi xalqi ba xaashi'an wa huwa hasiir boo ko mënee di zikkar 7 fois si suba 7 fois si guddi baax na bu fekkee mënoo ko nga ut ku la ko bindal buñ la ko bindal ni maa taraa ba xaashi'an wa huwa hasiir da nga koy bind lu tolloog 70 fois nga def ko saafara wut tuuti xorom def si soo mënee ut benn foo xam ne dañ koo lakkan wala foo xam ne lakk na te lakk-lakk boo mënti gis dana bàyyi côté boo xamante ni du lakk côté bu lakkut noonu ngay jël si suuf si tibb si tuuti def si saafara bi nga di si raayu dégg nga suba ak ngoon boobu benn la si beneen ba mooy balaa nga tëdd soo ko mënee jàngale inaa a'taynaakal kawsara ba mu jeex nga teg si qul yaa ayyuhal kaafiruuna ba mu jeex nga teg si izaa jaa nasrullaahi wal fathu ba mu jeex nga teg si tabbat yadaa abii lahab ba mu jeex nga teg si qul wallaahu ahad ba mu jeex nga teg si qul a'uuzu bi rabbil falaq ba mu jeex nga teg si qul a'uuzu bi rabbin naas ba mu jeex loolu booy tëdd nga koy def boo yeewoo nag teg sa tànk yi nga jàng qul a'uuzu bi rabbin naas qul a'uuzu bi rabbil falaq qul wallaahu ahad tabbat yadaa izaa jaa nasrullaahi qul yaa kaafiruuna inaa a'taynaakal kawsara fee da ngay yéeg fee da ngay wàcc. beneen ba mooy li ngeen gis nii ay sangat la yoo xam ne maa ngi leen déggal lii sama mbiru bopp la ndax dama leen di déggal rek neen àddina ak lu la yàlla may xam-xam ak foo mën a taxaw del sangatu bu baax a baax utal say sangatu ubbeekaay utal say sangatu kaaraange nga mën a mucc si lépp kenn du mën si yow dara lii di leen ko bàyyi xel képp koo xam ne bëgg nga ko mën leen la ko liggéeyal fépp foo ne si àddina bi mën leen la ko yónnee secret yi ma leen di jox bëri na ku ko mën a defal sa bopp nga defal ko sa bopp lii lu ma leen di ñaax la di leen koy bàyyiloo xel. beneen ba mooy boo yeewoo da ngay képp sa ñaari bët yi nga jàng faatee ba mu jeex nga gëmmu sa ñaari bët yi jàng faatee ba mu jeex xool sa benn bët bi jàng faatee ba mu jeex loolu moo xam kuy xoolee ñaari bët loolu mën si yow dara kuy gëmmu du mën si yow dara kuy xoolee benn bët du mën si yow dara te loolu rek ñooñu rek ñoo ne si àddina bi dégg nga. beneen ba mooy boo mënee di jàng chaque jour boo xëyee wal asri inna l-insaana lafii xusr ba mu jeex nga teg si lii laay fa xorisin ba mu jeex nga teg si qul a'uuzu bi rabbil falaq ba mu jeex boobu tam beneen secret bu ala doome la bu am solo boobu tam. wen yakkaadu lazina kafaru aaya bi di ko bind 70 fois di ko rabalante ak waradallaahu lazina kafaru di ko xooj di ko def saafara di si def tuuti xorom di si raayu boobu tam gisuma lu ko gën a yéeme. xam naa nag secret yi bëri na waaye dinañ yemagum fii ñi nga xam ne nag ndeysaan seen àll wa soriwul wala jànguñ dinaa leen beral ay secret yoo xam ne yomb na secret yoo xam ne mu nga ko def sa kër. donc yooyu noonu incha allah rabi danaa si ñëw bu soobee yàlla ko yal na yàlla aar ñu sàmm ñu yàlla rek moo am kàttan yàlla rek moo mën a aar moo mën a sàmm yal na yàlla aar ñu boppam sàmm ñu boppam ak suñu njaboot kon ñu ngi yem fi ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu